acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal kilifa diine kilifa aada di nga xam ne ñoom la caabi fetu ginnaaw yàlla may leen liberté ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yàlla xare leen àjjanay firdawsi niñ ko tàmmee di defee mooy suñu hymne national c'est parce que damay faral di wax ne ñun defuñu lu tax yàlla bàyyi ñu fi ñoom ñu demit defuñu lu tax yàlla yóbbu leen waaye ku sa biddiw fàq rek da ngay dem tey nag ñu ngi toog ak Bébé Balla doomu Pikine mu bokk ci journée bu am solo journée Dieye production la 25 décembre arène nationale mu war a jàkkaarloog Boy Pire nag dëkk la waaye yëmbal yaatu comme niñ koy waxee ñoom waxuma ko bi ñu waxee jox ko mu wax delloo ñu bañ fa jógee dañoo jël si adversaire am moom lañ toogal ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu xuus ak moom ci waxtaan wi bégalante ak yéen mbokk yi seen mbégte nag mooy suñu yite leen rek moo ñu manqué suñu diggante ak yéen amee internet yi ñuy seetaan abonné ci chaîne bi like partagé vidéo yi mooy suñu mbégte aca mbër mi ne ziar naa la Bébé Balla. waaw jaara gannaaw sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax ñu ngi nuyu bu baax a baax waa Pikine di nuyu bu baax a baax waa Ridis xam nga waa Ndiassantir di nuyu ñëpp di nuyu hôpital Fann bu baax a baax di nuyu fa may liggéeyee di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu sama mbokk waalo bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waa Ngembe Siir bokk Neddo waa Jaminaar yëpp di nuyu sama côté yaay lébu yi fukki penc ak ñaar yëpp maa lay nuyu bu baax di nuyu tamit sama famille soxna maa ngi leen di sant di leen nuyu bu baax a baax gis naa ni may taxaw bu baax waaw séeréer seeg ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di bëggee Baye Fall yëpp waaw ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen nuyu. Bébé Balla le 25 décembre mooy journée bu am solo ñu taamul la ci boole la ci journée bi nga war a jàkkaarloog Boy Pire est-ce que xam nga ndaanaan biñ la boole. waaw Boy Pire champion la comme yeneen champion yi rek koy nuyu au passage di ko jox wàccuwaayam waaw di ko ñaanal jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm ak moom ñëpp ba bis ba ñu séentu sama diggante ak moom incha allah rabbi ñu mottali ko ñaan yàlla may mu ndam ci kaw. Boy Pire seetaan bi dernier combat mi mu jóge waaw seetaan naa ko dañ ko daan waaw. bëri na ci lu neex. waaw lu neex nag waruñu lu ko bëre lu neex la ku daan la ñuy wër quoi. lu daan waaw ku daan la ñuy wër. waaw ku daan la ñuy wër. maanaam ku daan rek ngeen di wër. waaw ku daan la ñuy wër. mais xooloo leen qualité bëri bi muy bëri. non jaaxal ñu parce que ñu ay bërëkat la waaw mooy li ma ko wax rek nee naa ko na dëggee da nga ko tànn tuuti si bëre ndax la. waaw parce que moom du moom bëreem la plupart li muy bëre bariwul moom yow yaay bëre ñëw daanu ci ñi mu daan nag quoi. yaay bëre. yaay bëre juum ci action mu daan la ci mais moom du moom mooy bëre pour jàpp la daan la. moo tax boo xoolee combat yëpp day xaw a duré quoi. bokkul ak man nga xamante ni benn këng la. benn mu jeex. benn gull benn këng mu jeex surtout ak adversaire jàpp arbitre dinu woowaat ay ñëwaat leen. noo ko bëgg a defee yow. comme noonu rek keek fot ci gaawaay rek yóbbu gaaw bi waaw xalaat perte la yow. Pire nga am de ndaanaan bi doomu yi benn baraag bi. waaw léegi dama leen laaj man Boy Pire nan la dafa ma gën a nekk ndaanaan. déedéet moo tax lamb ji daa nar a neex. waaw kon man ndaanaanu Boy Pire moom la concerné sama moom laay liggéeyante bi. jaara fii mbër du fi dégg lu ko neex. waaw non mais loolu dawut yaramam. Bébé Balla boo ko wanee it dawut yaramam. Boy Pire mag la. Boy Pire dafa yàgg ci làmb. jamonoy Demba Diop ba léegi. Demba Diop xam ku fa bëri démb nga. waaw. Demba Diop ba léegi. mu ngi ci làmb mu ngi ci làmb ji puusul paaso ba ma fekk ko foofu noonu. ba war a bëree ak moom. waaw du ay Boy Pire moo may téye. waaw combat bi moom ñun ñëpp xam nañ dayo bi lamb la boo xam ne bu ñu koy jëlee incha allah bu ñu yàlla damay ndam am na fu ñu koy yóbbu te loolu liggéey nañ ci te am nañ ci yaakaar bu baax a baax te incha allah tamit dañ koy jëli waaw. Boy Pire bëri nañ ñu ko gën a dangereux foofu ñu ko ëpp gën a nekk jaay xam nga bu ñu xoolee palmarès sax xool sama palmarès duñu benn sax ñi ma daan ñoo gën a të ñi mu daan foofu moom mooy li ma ko wax rek moom da doon wax neen ñi mu daan bokk la ñi ma daan moom ay mbir di la daan ay mbër yi nekk tolof tolof rek la jàpp leen noggatu
ay Koña 2 ñu daanu ba tas mu lañ doggaleeg ay ay beneen booy bi ay booy barñi di ko ci kalaaf daanu fa ba tas ñëw ñu toog 4 ans bëréwuñ jox ko booy pir mu zembra ko muy jaay lamit bu rëy ay far bu jar daanu ba xëm jox ko xam nga yooyu noonu tamit bëgg a def xam nga bëgg a def boppam benn chambre te moom dafa daanu ba périmé xam nga maanaam da nga bëgg bokkuñu ne qualité mbër yi ñu daan quoi waaw bokkuñu qualité mbër man dama daan caatu Daouda Fall daan Ran Diop daan dóor tuuti pere mu daanu daan boîte vocale daan caatu maalo bu Grand Yoff yaa may dégg daan teg choc dem fële daan fay bokkuñu ñu daan quoi te man ay mbër yu métti yu teng lañ ma doon jox voilà. waaw man dañ may daw waa xamul lu tax parce que ñoom fu nooy la ñuy wër bari na ñi bëri ci journée bi am na ci ñaar ñoo xamante ni jox nañ sama combat ak ñoom ñu ne nañ lañ jox ci paa yi xam nga tamit bu fekkee tamit da ngay romb combat yu métti yi tamit di wër combat bu yomb man loolaa ci mënu ma ci dara quoi waaw moo tax ñu may jox ñu métti te effectivement tamit loolu tamit lu baax la ngay jàpp say morom di daan kenn du la yeb waaw man léeg-léeg damay dégg ñu ne ma yaa daan caa Daouda Fall moo la daan ba pare raw la mais buñ koy limal ñi ko daan man la ñuy njëkk a wax voilà l'essentiel la yow buñ la lim ci ay affaire yooyu noonu voilà loolu kese la quoi waaw ñu ngi si contact yi ñu ngi écrit Fallaye di leen ñaanal ñi fa am combat ñëpp ci mel ni suma doom day Pokola xam nga Soko Bale ak paa bi rakku Soko mbay doomu du sekk yaakaar naa ñoo fa am combat ak sama fils Bada 2 waaw di leen ñaanal yàlla may leen ndam ñi amagul combat tam yàlla may leen combat voilà parce que Pikine ñun benn bopp leen ñun Pikine amul xajji amul seen suñu mag mooy Eumeu Sène moo jiitu ca kaw lu mu mën a am dañ ko koy nangul waaw te d'ailleurs sax ñu ngi koy woo ci open press bi ndax woo nañu téléphone te dina ñëw incha allah soog ñoom ñëpp donc Pikine ñëpp dina ñëw presse ñëpp waaw le 20 mooy open press bi ñu ngi ci woo nag ñëpp nag kàtti Ndiassane Ridis waaw ba 6e séance bu de Pikine Ali Mango jël nuyoo boobu teg ko ci loxo Assane Kébé xam mu jàllaleel ñu ko ñun ñëpp waaw ñu wàcc loolu na bu baax baax tali bu bees ñëpp maa ngi leen di woo ci open press le 20 incha allah waxi naa nag ñëpp waaw Baye Fall yeeg ñëpp waaw casino 6e séance waaw comme noonu rek waaw non booy fi du xeex moo gën a tàppe ne mu xeex non nee ko ba sama combat du def ay 2 minutes 3 minutes moom tekkatu baraada la quoi te man yooyu ma ne ma non mënu maa duma man mbër duma parce que xam nga waaw mooy loolu quoi mbër duma pour lan mbër du la duma nga lekk avance mu lekk avance nga ne mbër du la duma foo teg mbër du la duma ci waaw c'est-à-dire xam nga la man benn tëlawuma xeex te xam naa li may xeexee ndax loo jàng boo loo xam ne dafa nekk ci yow ba pare nga dem jàng ji ko am loo xamante ni mooy loolu waaw léegi nag da ngay xam fi ngay teg sa tànk quoi mbër du la duma te ba mbër tamit da ngay am caractère ba nga xamante ni doo ñeme mbër du la ñeme duma waaw man boobu mënuma duma ci kaw foofu waaw nee na ndax sëñ ngaa taxaw ngeen samp jaaga am Jóob joxal Njaay ba pare ndax daa bëgg tribune bépp Jóob taxaw bu ko neexee laa la wax nii lamb ñaata minutes la ñuy bëree 10 yaa may dégg bu ko neexee premier 5 minutes yi nañ ko tàngal ba mu tàng mën a ma ñu xool kuy wari nga xool kuy wari kuy daw ci yéen ñi waaw moom xam nga moom lan lay calculer xam moom lan lay ragal te wax naa ko dama ko koy def tànk boobu mu may lala dama koy jël daj ko maanaam tànk bi ma lay tegal ci nga koy daan tànk bi may tegal dama ko ci daan ci kàttanu yàlla na ko teg nee na moom tànk rek moom moo ci mën te mbër mosugul jël tànkam te bu ma jëlee tànkam keroog la may dugal top 5 na teg tànk bi waaw moo tax mu teg ko non moom xam nga affaire moom moo toog wax loolu xam nga expérience làmb lay jaay te ñu ay magañu yar yaa may dégg ni tànk yi dëngee noonu day bañ ko ci dugg rek mu tëdd moo tax mu may jéem a tiital naa may boo ci duggee nangam naa waxi mbër lal ko nga xool ba xam dinaa ci dugg du ma ci dugg ñi say morom fi ma jaaral say moom laay la jaar ku ma ci tànk moom fu ma ko téyee moom nga nelaw moom comme noonu rek voilà
aca kon na sant gërëm rek yaa ko fa xam waaw aca sant gërëm mooy loolu Baye Fall yaa ngi ne maanaam yu war a wax comme ñoom ñu amee seen jàmbaar yu war a wax waaw looluy dëgg bu jaaxle sax yow ci gëm la bi ñu ne waaye daw ñu loolu de barki borom Touba auzubillah bismillah ina wali yàlla salaamaaleykum maa ngi nuyu jàmbaar yëpp waa Pikine 4.4 cardinaux bi l'est l'ouest le nord et le sud bi maa ngi jégalu nag booy pir yow moom noonu ak bororo yi nga àndal maa ngi leen di dégg ngeen wax di saaga booy bi nday rek di salteel ñun yar lañ ñu yaree ñun ay Baay Faal lañ duñ dépassé yaayu kenn ndax suñu yaay ku ne am nga yaay nañ dimbali suñu yaay yu waaye ñu leen di won version bu rafet ngir ñi ñuy seetaan di jàng suñu lu nice fii Pikine la de fii dara mangaw bi gars yi daw ñu yoole dara ragaluñ fi tous gars yi balballu yëpp di wut yoon fu ñu mën di dëkk ku nekk di génne sa drapeau affaire bi vert rouge bi la ñu ñoo tax ku ne bëgg jàmbaar wax naa la ko nag barki Seydina Muhammadu Rasulullah seen calki boobu noonu di saltel di saaga di def ay business yooyu naasul nañu respecté gars yi quoi ngir ñu ñuy seetaan wax naa la ko keeg fët laa lay def billaa walaay taalaay lamb ji du lamb ji yomb de jàmbaar xar mbaax du moroomu xërëm ma ne xar mbaax du moroomu xërëm kilo du moroomu liibar yow su ma doon may sandis ak mburok ton ban ngay jël waaye looy doyee mburok ton waaye boo paree soowu pire laa lay defaral soowu pire 15 galaas laa jënd moom xamul sax jour boobu dina liw ba saar bi jeex muy laajte nan la ñuy dugalee moom si frigo pour mu jéem a tàng am sofaas tuuti moom si boppam moom booy pire moom noonu parce que gis naa ñi ko wër ku ci nekk di dagg sa yaram ay booy yoo xam ne nii xamal ma la nii référence dafa baax si doomu aadama référence wax ju rafet ngir ñi lay seetaan dafa may dañuy jaay bés bi rek xale yi non bis bi même boo koy jaay sax dañuy sóoraale ñiy mag ñi nga xam dañ koy seetaan du ñun kase ñoo yor téléphone de ay mag kase de y a des jeunes yoo xam ne ñu ngi ak seen i téléphone dañuy dox rek di dem luñ jeeku rek dañ koy seetaan kon wax ji dafa war a rafet quoi bëgg ñu déggal wala ñu gis la bu mu tax ngay taxaw di dagg sa yaram di saaga ay ndey naayisul du lu naayis ñun ay dof lañ bu ñu woo sax si affaire dof billaahi xamal li ma la wax booy pire keek fët man wax naa leen sant bi après làmb ji lay jeex keek fët am na sant de bu làmb ji jeexee maa la ko ñun ñooy feetu ñun ñooy newelu ñun barki alxuraanu karim ñun ñooy feetu bu soobee yàlla lu garaaw laa lay wax ni jàmbaar di ngay ñëwaat booy pire xamul sax lu indi booy bii nii combat bii nii lu indi booy bi combat bi xamu ko sax ñoom ñooy ñëw de ñun ñoo leen war a dalal si jàmm ak salaam te day naas incha allah du ñaaw mukk suñ diggante ñun ak ñoom mooy lan waaw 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 mis nañ loolu ñun dañ nekk xale ñuy déggoo ma yow mii sax dama laa yaram jour boobu yow mii sax dama laa yaram da nga daw ak say média samay tànk nga jaar déggoo ma de akama laa xam ñun nag dañoo mis rakoro masel bi xam nga tax ñu mis ko ay doom Pikine lañ ñun fu ñu dem day yëngu ñun ñoo tax ñëpp bëgg a am tur ñun Pikine mooy Sénégal déggoo loolu xanaa yow wala déggoo loolu yow Pikine mooy Sénégal xam nga li tax déggoo ma Pikine mooy Sénégal bopp gaynde la yor n'est-ce pas jëlal iriko nga tiim Pikine laa nga tiim ko carte bi bopp gaynde la ñun dañoo judd si gaynde ñun gis nañ gaynde sax dugal suñu baaraam si biir bët bi gisoo moo tax sam baaraam bi mel nii booy biru na def ndànk rek combat bi dina xam ne lépp dëgg la comme li ko booy bi wax rek ay médi rek nga fi daanoon ay médi kase bii du boobu nag comme li koy sira di waxee nii bii du boobu noonu du yooyu noonu bii keek bi la fët job bu gaaw gaan yamal nag acca mu ngi noonu booy pire sant ak ngërëm waaw di sant bu baax a baax tamit waa Pikine xam nga di sant suma écrit waa écrit Fallaye Père Sil Balde ñëpp maa lay sant Fallou vraiment ñi si jàpp laay Balde waa écrit bi ñëpp sondel su ma limee damay juum di nuyu tamit suma gars yi ñoom lamp nii xam nga di nuyu jàmbaar yi nga xamante ne chaque jour ñu ngi si koñ bi ñoom ora ak booy yi nii ñoom
ñoom Aliou Dioum ak staff yi xam nga Alpha waaw gaay ñëpp maa lañ sant bu baax a baax a baax su ma limee rek damay juum di sant bu baax a baax vraiment sama soxna maa ngi koy sant bu baax a baax ñëpp gis nañ ni may taxawoo ni may jàppale ak fan ak waa këram xam nga ak waa koñ bi ak ñi muy àndal ñoom Faatook ñoom Penda ajeek ñëpp maa lañ sant bu baax a baax waaw ubbi fan si club ay mbokkam jàppale ko maa lañ sant ñoom njàkk ñoom ñëpp ak seen président Papa Ngom maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di woo tamit monsieur le maire Amadou Diarra comme ni ma ko daan waxee waaw le maire maa ngi koy woo ci combat bi di woo tamit monsieur Lamine Gueye waaw borom xàll yoon maa ngi koy woo ci combat bi di woo tamit Jamil Samb Nouroula maa ngi koy woo ci combat bi baax a baax di woo tamit Waalo Couture Pa Mousse maa ngi koy woo ci combat bi di woo aussi di woo kii waay mu tur waay le maire Cheikh Diop maa ngi koy woo borom Pikine Ouest suñu yaay Nogay Seck yaayu Njaga waaw ak Njaga maire Tako Saliou bu maire Tako mi nga xamante ni moo waral lii nii yëpp maa ngi koy sant bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di woo tamit suñu yaay maire Tako waaw maa ngi woo daal ñëpp daal képp koo xamante ni Baboy si rakku magu Moussa si Baboy si benn bolok laa ko sas te xam naa ne dina ko jënd ndax moo si daan jàpp waaw maa ngi koy woo bu baax a baax ndax moom jàmbaar la moom Baboy si waaw woo naa ko ci bis bi di bëggee ñëpp képp kuy bëggee Bébé Balla maa ngi lay woo di wax tamit waaw open press bi le 20 maa ngi leen ci woo ñii ñëpp incha allah rabbi ngeen assisté ko xam nga fii lay amee fii ci buntu kër Pezora ci Ridis bi tali bi waaw ñu ngi ci woo ñëpp vendredi bii di ñëw la incha allah waaw ñu ngi ci woo ñëpp di bëggee ñëpp. acca maa ngi woo mafia Icotaf bi yëpp waxe naan bi ñoom Baye Diaw Issa Koli Ibra Fall waaw maam Cheikh Pom jàmbaar yëpp maa ngi leen woo Big Karim Afia bi tamit maa ngi leen woo Torok Moussa Ndiaye Xayra jàmbaar yëpp 4.4 noo bi ginnaaw raay Papa Ding Ding Papis Ndiago curuba tamit maa ngi leen woo Indien ah kenn du leen wax doomu Pikine bi mooy bëri Ali Mango bi tamit ah waa Alu Mango bi bis bi bisu gaay la ko ñu mer Tako bi yenn gaay fii nii Ridis bi cat ba cat ñu ngi leen woo Lamine Koor gaay yëpp maa leen woo nañ jàpp si combat bi nii combat bi combat gox la mbër bi mbëru gox la barke alxuraan kar nañ ko jàppale waaye maa leen jaay 37 fu dund maa lay woo Kéman Fall Karim gaay yëpp maa leen woo mafia bi yëpp na ñëpp dajaloo ñëw jàppale booy bi wasalaam. acca mu ngi noonu jërë ngeen jëf Bébé Balla lañ amoon muy émission boo xamante ne nii gars yi dañ ko soxla woon di ko laajte tey nag ñu fexe bu loqatil leen Bébé Balla est-ce que nag du Balla Ndiaye comme ni ko gars yi waxee Balla Ndiaye ñëw na xaw ma dina ñëw xaw ma du ñëw waaye Balla Ndiaye ñëw na acca mu ngi noonu ma bëggelaat suñu benn xarit suñu benn soppe ndax mën naa ko ne làmb la mënoon nga ñoo fekk ci salle bi doo ñu faale muy Lac Rose doomu Fass ji Lac Rose mu gën mi Lac Rose mu ris mi mënoon nañaa gis presse bi rek làqatu mais barki Serigne Saliou defoo ko Lac Rose yàlla na sa jàmm yàgg yàgg Pape Ndoye sa rak macha allah ñi ma àndal ne ñu am nañ kontaan ci yow billet yi bëri na lool macha allah bu la neexoon nga ne ay journaliste lañ dañuy dox rek di taxawaalu mais dangaa ñëw nuyu ñu bëggee ñu di dem yëkkati sa teraanga jox ñu kon Lac Rose yàlla na sa jàmm yàgg yaa ko fa am nag yox la jëli ko acca ba ko ragal moom la ñuy tëjee tey de gars yi